asalaamaaleykum Mouhalim info ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu kilifa yi nekk ci panel bi ñëpp administrateur yi ñëpp waaye di ñëpp képp koo xam ne sa numéro mi ngi ci biir man la Cheikh Moustapha Diop nekk fii ci Italie nag di immigré bu génn di daan doole comme moroomum immigré yi yàlla dimbali ñoo tim ñu am benn connaissance buñ mën a am luñ lijjanti yóbbu ko suñ dëkk mooy Sénégal fu mu dem baax na ndax am na benn don boo xam ne lijjanti woon naa ko ci tubaab yi don bi nag avant ma koy lijjanti commune ba ma nekk ku fa toog rek tàllal naa la loxo ba ci maire bii nga xam ne mooy Moussa Thierno Dieng tàllal nañ ko loxo dem ci këram wax ak moom ne ko bëgg a ànd rek liggéeyal askan wi gis seen bopp mu mel ne ku ñu recette ñu continuer suñ yoon laaj nañoo tim benn lettre boo xam ne bu préformat la wala benn récépissé association pour mën a xam ne ñoo toogal fii commune bi mën a lijjanti ay matériel ak lu askan wi mën a jariñoo yooyu yëpp mu jafe suñ côté lool di génn commune Mbéjéen dëkk bu ñuy wax Paal moom Alaaji Rawaan Ngom sama xarit ku ñu wax Lamine Dieye nekk fa yaayam ñoom yoroon association bu mag a mag sax ñu jàppale ñu ci jox ñu récépissé bi ñu lijjanti ci ambulance ak i matériel yu mu àndaloon ambulance bi nag dafa nekk ko ñaari liste bi jëm Paal liste bi ci des comme que ñoo ma joxoon seeni kayit ba ma lijjanti ko ma xaaj matériel bi ci digg bi lii jëm Paal lii jëm Yaptil liste bi jëm Yaptil nag ci la ambulance bi ne bi loolu amee tim ma daal di ñëw daal di koy wax waaye Yaptil ñu jàpp ci waa Paal jàpp ci ñu génnee ko bi ñuy demandé bi mu agsee nag mu ñuy demandé exonération bagage yi pour duñ ci fay ñoo ngi ko àndoon ak Ibrahima Gaye ak Mbacke Khady di sun frère di doom ci ñun di rakki adjoint maire ndax moo ñu boole moom muy jàmbaar wax dëgg yàlla def ci la man ak la mënul Ibrahima Gaye noonu Baye Mbaax noonu ñu jàpp ci liggéey ci wax dëgg yàlla askanu Yaptil tam jàpp ci liggéey ci ba ak askanu Paal ba conteneur ba lañ ca doon fay ci ay mool de yooyu yëpp mi ngi nekkoon 1,441,000 loola lañ ca fay facture yeeg yëpp ñu ngi fi biñ ko defee nag bi ñu demandé exonération ba foofu la amee ñaari liste lañ gis rek ci ñàkk tey ak ñàkk xool ak ñàkk respecté seen liggéey laa mën a wax ba éliminer benn liste bi na ñaari liste yi day indi compliqué ci conteneur bi daal di koy dagg biñ ko daggee nag conteneur bi moom ambulance a ngi ci waaye ci wàllu papier këyit moom ambulance nekkatul ndax bi nga doon figurer ambulance bi ci wàllu këyit ministre de la santé bi ñuy demander exonération ministre économie et finance ci la daggee liste boobu mu doy waar ñu lijjanti bañ nañu kaay leen fay ñu jox ñu benn oto nañu mooy sëf conteneur bi ñu ko defee nag ñu gis ko Mbàkke na ma waaw oto bi buñ ko ci tegee nu ñu wàccee conteneur wol waa ji ma woo transitaire bi na ko waaw yéen camion bi ñuy jox nu ñu wàccee conteneur bi nu ñu wàccee suñ ambulance bi mu ne ambulance bu lan ma ne ko ambulance ngi ci mu ne man non ambulance ne ko transitaire bi ma ko wax ma ne ko non ambulance ngi man maa ko sëfa Italie maa ko kii bi mu gëstoo nag ci kéem mook Ibrahima Gaye ñoom ñu xamal nañu benn liste bi ñuy waa ministre de la santé doon demande exonération ministre économie et finance ci la daggee liste boobu ambulance bi nag ñun en tant que doomu Yaptil ñu photo wu génnee ko wàccee ambulance bi keroog bi muy dem Yaptil joxe naa carte grise bi nga xam ne boo yoree kayitu kuy xam Europe xam ni mi maam démolition exportation nga xam ne da nga koy démolir boo xam ne da ngay exporter oto bi day génn réew mi muy carte grise original bi nga xam moom la yor dañ la koy jox ak yeneen kayit boo ñëwee mën a def
SMC bi waaye comme que bi ñu ñibbi biñ nga xamee wàcce nañ ambulance bi bay dem Mbéjéen ma yëkkati jox carte grise originale bi ak carte d'identité bi sama carte d'identité ñu yor ko en attendant bi ñëwee inauguré waa Paal jël seeni bagage inauguré ma dem fa waa Yaptil inauguré seeni bagage ñu dem fa yëf yi neex lool kenn ku ne def ci li man ñu invité maire invité district sanitaire bu Louga invité kilifa ya fa nekk yépp ñu ñëw wax ji nit ñi kontaan bi ma demee nag ma woo ki nga xam adjoint maire ne ko ñun kat am na lu ñu dal ci ambulance bi ndax kat bagage yi biñ koy indi biñ demee ci ba ci ministre de la santé problème am na fa dañoo dagg liste bi te buñ bàyyi woon conteneur bi ci biir mën naa am lépp dégg ci biir ñu jël suñu responsabilité génne ko kon ambulance bi amuti këyit yéen ñi nga xam ne nag yéene kilifa yi fexe leen ba lijjanti këyit yooyu ambulance bi légal mën a jariñ askan wi ñoom it xëy na ñu ndax boobu politique xewul dara xewul wax dëgg yàlla ci jàmm lañ nekk di kaf réew mais nag seen temps xam naa ne ak négligence tax na ba wax dëgg yàlla doxuñu ca loola ambulance bi daw di am ndax dama naan toujours député ni mu amee humilité parlementaire ambulance noonu la amee humilité am na même condition yoo xam boo ko tee utiliser sax problème mën na la caa fekk waaye ambulance moom daanaka lu raar lees koy arrêté bi loolu amee nag muy dox ci condition yooyu nit ñi di wax gis ne ambulance bi bu dee màggal Touba day sëfu nit dem Touba bu dee leneen day leneen nii loolu nag biñ ko ci jàppee ci condition yooyu léegi nag ñun wax ñu ko ñu ne loolu da doy na waar monsieur le maire tim jël ay responsabilités di kilifay commune bi dem ba Louga bi mu demee toog ak colonel douanier yi mu ne ko man sama agence ñoo ko fi indi daal di koy teg ci yoon woo xam ne ne ko boo ci awee balaa mat une semaine ambulance bi del ci seeni loxo ndax man amaluma benn njariñ te askan wi soxla nañ ko yëkkati carte grise originale bi jox ko maire bi mu une semaine lañ doon wax mais toog nañ 7 mois demul tuddul ambulance bi foofa nag maanaam man tasante ma del ci Italie nekk candidat ci commune bi war a jàkkaarloog moom ak la fa xew lépp mu ne ñu dëkku leen fi du ngeen fi am certificat de résidence ba coowa am fa saaga am fa dóorante am fa lu ne am fa ba gendarmerie ñëw waaye yàlla dogal na ñu bindu soutenir suñ candidat dem ak ñoom élection yi loolu moo yokku gàllankooru ambulance bi waaye bu yemoon ci maak moom wala ñoo commune bi rek du waaye dafa dem ba kilifa yi nga xam ne keroog bañ fa demee man ma toog moom yàgg ma ne comme que maa ko fay naa dem ba ci kilifa douanier bi ma demee la ne ma yoon wa ma tegoon monsieur le maire rek laa lay teg yoon wa ma tegoon monsieur le maire moom laa lay teg waaye joxoon naa carte grise bi monsieur le maire comme que man mënu mu koo laaj ndax sequñu ko ñun chef de village yu Yaptil laaj ko benn yoon adjoint ngaar dem te moo jiite comité de santé Yaptil dem ca Baye Bass na ko ñaari dossiers yi ne Baye Bass na ko ñaari dossier moo amatu fi ku jox ab dossier 7 mois lijjanti woo ko ñaari dossier amu fi jox leen ma carte grise bi mu ne ko maire daa dem Dakar mais bu ñëwee bi ñu woo maire kilifa gi woo maire di wax ak moom dafa coupé téléphone bi da koo coupé waaw léegi mu woowaat ngaar na ko daal ñaari dossiers yi moo jaax wax jëm waxoon ñu def noonu léegi man it ci réew mi laa dëkk di dox lu bari am kilifa yoo xam ne suñu maa tudd seen tur ci wàllu murit da Xuddoos ñu wax ñu daal ñu tegtal ak kilifa gu mag goo xam ne ci côté douanier yi biñ ko waxee la ne loolu mënta nekk mën a ko nii daal la yëf yi demee waaye ki nga xam ne moo nekkoon Louga moom daa mujj ñemeetu cee wax ñemeetumaa wuyu téléphone te yëkkati woon naa ko woo téléphone jox ko Baye ba mu ne woon daana fi ñëw ziyaare sàkku ñaan waaye daana ci jàpp ba ambulance bi tegewaat ci yoon yooyu yëpp da cee mujj daw ki ñu doon wax geneen kilifa gi moom it da cee mujj rocc ci loxoom ñemeetu ca continuer nga xam ne yëfi politique la baar nañ ko ci kaw ndax kilifa Louga googu bi ma demee jox na ma ñaari numéro mool 2 jox wutal ma transitaire
teg ma ci yoon muy numéro yaa transfert ba kenn ñemeetuma caa wuyu téléphone te lii may wax ci kanamu colonel boobu nekk Louga man ay nit laa àndaloon anduma ak man dong mu wax ñu li ñu wax daan nañu maire de fa laa ko tegoon bu ko defoon ba tey jot ngeen ci ambulance bi man mii mu teg ma ca keroog am na sama benn jarbaat bu nekk Espagne ne ma lu ñu ci laaj maa koy joxe waaw ñu amoon yaakaar lool waaye ñu awaat ñu ci kaw politique yi awaat ñu ci kaw bloqué lépp lii mooy wax ji lu lépp xewee nga xam ne fu ñu dem di lijjanti rek ñu gàllankoor ko li ma surpris bi ma ci gën a am mooy foofu ci case de santé yëpp te fi ambulance bi ne am na ku fay fréquenté mel na kuy dimbali askan wi te dafa giñ ci sëñ Massamba ne ambulance bi dootu daw man loolu moo ma ci gën a def soog giñ ci sëñ Massamba ne leen ambulance bi dootu daw ànd ak maire ànd ak adjoint maire di waxe noonu nga xam ne lu graaw la waaye li ma ci gën a ñaar damaa yaakaar douanier bu nangoo ambulance ci ay këyit dafa légalul biñ demee ba élection yi jub coow li bari maire am lu mu ragal ñoom fexe nañ ci seen kàttan dem ba génne jëli ambulance ñu jox leen ci yan condition lañ leen ko joxe daa di ñëw bi mu ñëwee ci chef de village bi ki nga xam moo ko fi toogal ne ko waaw ambulance bi ñëw na gaare nañ ko gaare après daañ waxtaan loola ma nga doon dalal askan wi nga xam ne ñi ngi ci ay élection te mere nañ leen ba léegi nii ndaje moom mu amul waaye damaa defe ne lu toll ne douanier bu téye ak ambulance ci dafa ñàkk ay këyit légalul ak nit ku mënti doon am na garantie boo fa bàyyi pour ñu jox la ambulance bi wala kilifa gu kawe wax na ci pour ñu jox leen ko pour mën a defal nit ñi waaye lu ci mënti am daal ambulance ba léegi dawul te ambulance bi da ci Covid bi yàlla dogal na district bi nga xam ne biñ koy inauguré ñëwoon na fi maanaam àbbu na ko li ñàkk kii ndax damaa defa ne réquisitionné ambulance buñ koy def gouverneur moo koy def te da koy boole bind colonel bi nga xam ne moo nekk Saint-Louis biñ ko waxee dane biñ ko waxee dane xanaa ambulance lu toll ne gouverneur bu ko réquisitionné jël ko ci Covid-19 45 jours am na kay wu mu leen bind ñu dellu ci ngaar mi nga xam moo jiite case de santé bi di président case de santé bi ñu wax ko mu ne non maanaam ñun dañu ko abon rek bind lu ñu koy district bu Louga moo ñu ko abon ñu aal ko après delloo si na ko ci condition yooyu état Sénégal kon utiliser na ambulance bi ci jamono yi mu ko bëgg a utiliser mais ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom suñ njaboot war cee faju mu war leen cee jàppale ñu mun ñu ko utiliser te wóor na ma la liggéeyu état la du sunub liggéeyu état la liggéeyu état na ku góorgóorlu ba def ko ci dëkk yaakaar naa état war na koo soutenir ba wutal ko ay këyit yoo xam ne même bu dee erreur am na ca këyit yoo xam ne dana war a mën a dox ca loola. naa daal li wóor te wóor li ma leen di wax rek mooy mënuñoo yàqal suñ bëgg-bëgg ndax yàlla may nañu ñu mën a wax tubaab yi dégguñu te wóoluñu luñ fa andi woon itam wóor na ni mën nañoo andi lu ko fa ëpp waaye jamono ji sensé na problème yi xaw naa bari te duyu conteneur du yombewul ni mu yombe woon booba ak fare yaag yooyu yëpp waaye daal tey buñ soxla woon ñetti ambulance yàlla def na mën nañ koo am ndax kat bi nga ko fi bàyyi di dem ci élection yi ci lañ ma woone ma am na beneen ambulance buñ lay jox ambulance boobu Ukraine la mujj dem biñ ko daataan yóbbu te woo nañ ma ne ma ambulance bi kat comme que téye nañ ko fi te am na ñun benn dimbal buñ def jëmale Ukraine dañ boo ci d'accord rek ma ne leen man d'accord naa ci association bi lu muy def rek di ko dimbale aw askan man loolee man Cheikh Moustapha dama koy defar waaye du ma ko yàq kon ñoom seen xel foofu la tollu li gën a graaw nag ci problème mu ambulance bi keroog biñ toogee ba coow ba chef de village bi ñëw dem ci ngaar mi nga xam ne moo yor comité de santé bi moom ba mu ñuy indi ay photocopie la ñuy indil te commandant bi nga xam ne mooy commandant Louga man na maa tudd turam moo joxoon maire carte grise boobu ba fi mu ne nii carte grise moo réer mër
kenn mënatu la gis original bi ay photocopie lañ yor lool la waaye ñun buñ jotoon ci carte grise original bi mën nañ koo lijjanti ñàkk am carte grise original mooy suñ problème te mi ngi ci loxo maire ak ngaar te wóor na ma ne wax jañ wax ak lañ fas ba wax jañ wax ak lañ fas ba seen mag di giñ ci sëñ Massamba ne ambulance bi dootu taw defa naa ne loole lu rëy la ci ñoom xëy na bénéfice la ci ñoom waaye du bénéfice ci askan wi kon daal ñoo ngi leen di jaajëfal yëf yi nii la demee ba léegi nii carte grise original moom amu ko naa ñu ay copie ngeen ñu joxoon te système gaynde bi biñ ko fa dugalee ñun ñii ñu di ko topp da ko rejeté ñu ne ndaw si bu transitaire bi bu ma bañoon a tudd turam danaa bu ma mënoon a tudd turam daa ko tudd mu ne ma Cheikh Moustapha lenn rek mooy suñ problème carte grise bu ñëwoon tey suba ngeen jot ci ambulance bi ndax système bi dana ko jël ndax essayé nañ ko jaarale fa mais en tant que photocopie carte grise bi maanaam kii du ko jël maanaam système bi du ko jël mu daal di koy rejeté ñoom ñu toog nekk ca lañ nekk mel ne koy bàkku naan ambulance buñ ko génneewul du génn ñoom buñ ci mënee dara nañ ko def man baa ko joxee teg ko ci case de santé ci président comité de santé teg ko ci association man la sama jaan wàcc ci ambulance bi xanaa yéene gu ëpp rek waaye maag ñëpp a ci yem maag ñëpp ñoo ci yem yëfi yapti la yëfi commune bi la yëfi Sénégal la ku ko téye yëfi yaptil nga téye ku ko téye yëfi commune bi nga téye ku ko téye yëfi Sénégal nga ko téye kon nañ ko xamee noonu waaye yaakaar naa ne bu leen andi lu xottu ambulance kese maanaam te melul condition yee ambulance ba mel ëggu faatim ñoom waroon nañ koo def ngir askan wi ndax askan wi yaakaar leen moo tax ñu teg leen fi man nag amul ku ma mën a xoqatal ci àdduna waaye tim buñ tegee intérêt personnel teg intérêt askan wi man ma jël féetewoo intérêt askan wi loolu mooy samay mbir waaw loolu mooy sama mbir bokkatim gëm ne lii defar Sénégal moom man dama cee war a bokk lii defar mbéjéen man dama cee war a bokk ndax nor naa samay partenaire yoo xam ne tey bu ma toogoon ci commune bi daañ ànd ak man liggéey commune bi loolee nag moom loolu lañ mësut a dégg loolu mooy seen problème loolu mooy seeni yëf ba gàllankoor bi ci am ak politique yi nga xam ne ay politiciens yu nekk ca kaw maanaam yàq nañ ambulance bi yàq dossier bi ba benn homme de loi ñimeetu ci nga yàbbi ndax boo ko defee leneen mën na la caa fekk ndax wuyu ñu téléphone sax ay problème wuyu ñu téléphone wax ak ñun rek ak condition yi ñu doon teg pour ñu lijjanti ko ñemeetuñ ko waxatuñ ci ñun kon daal yëf yi noonu la bu ngeen ci amee lu leen gën a bëgg a leer tam bu ngeen ñu dalalee ñun ñu bàyyi suñu yitte ñëw ndax lii daa bëgg naa mu lijjanti ko ndax tubaab yi ko jox askan wi lañ ko yéene man mii ko lijjanti bay andi ko askan wi laa ko yéene kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. dégg naa tim sëñ Modou Boussa Dieng comme que mi ngi ci panel bi dinaa ko tudd wax lim xam ci ambulance bi bëriwul ambulance bi ñun ñu ko doon lijjanti depuis ñu nekk Italie di déggoog ñi ci dégg muy Ibrahima Gaye ak transitaire ak Mbacke Khady lañ ca mën a wax moom kenn mënu ko ci wax te lii ma la wax yokkuma ci wàññiwuma ci noonu la demee nii ma la wax yokkuma ci wàññiwuma ci nii rek la demee waaw nii rek kett la demee tey jii de maire bu bëggoon koo lijjanti suba wóor na moo yor carte grise bi ndax colonel bi moo ko wax te colonel bi ba léegi wax jooju ana réew kon dañuy jàpp ne maam carte grise original bi maire ak ngaar ñoo ko yor te duñ ñu ko jox loola moo gaare ambulance ba loolu moo tee am na sëñ Modou ngi naan dañuy lijjanti wuñ dara buñ la joxee ay opportunité une semaine mën nga ko cee lijjanti nga toog 7 mois lijjanti woo ko ak ñuy wax naan bàyyi leen rek ñu dox ba xam ñoom daañ ko lijjanti loolee ay menace la waaye kuy menace ñun mënoo ñoo menace askan wi ngay menace ndax askan wee ko soxla ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. maanaam ñun lu jiitu ambulance beeg matériel bi yëpp maire moo bi di Thierno Dieng am na benn projet hôpital boo xam ne Croix-Rouge international moo ko doon joxe mooy suñ kilifa man ci laa interpellé maire nag kot am nañ ambulance boo am nañ hôpital projet hôpital boo xam ne ay fonds perdus la doo ko remboursé mat na presque 4 milliards mu daal di koy xool ci ay règlement ak i loi mu ne commune bi mënut a bénéficier boobu hôpital
ma ne ko waaw ndax mënta nekk ay poste de santé ak i case de santé ak i centre de santé mu tasaaroo ci réew mi mu ne ma loolu da xalaat la après daan déggante boobu lañ mujj déggante hôpital boobu tey Ghana benn étudiant bu nekk fii ghanéen moo mujj yóbbu hôpital bi seen dëkk loolu mooy mbir mi kon nag problème am na njiit am na noo xam ne nit ñi dañ koo yaakaar teg ko fi te dañuy jaawale njiit ak kilifa waaye daal politique bii ñuy politique nañ xam ne baaxul ci suñuy gone baaxul ci ñun baaxul ci ñi nga xam ñoom lañ yilif ndax nit boo ko jiitee war nga koo tane nit boo ko jiitee war ngay muñ nit boo ko jiitee war ngay bàyyi mu jàll nga def li nga war a def ba ñëpp gis ci seen bopp waaye njiit loo xam ne lu ŋànk rek dagg waaw adversaire politique jalousie maam fiiraange moom loo ci après xeeb ko askan wi daan ci dee da askan wi de moom daan ci dee bu wér-wér. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné.